Je ne sais pas si tu es un homme.
Berinak bangga daya si Mohamed Nwe Berinak bangga daya si Khalid def ko nettoyeur mom muy fobéré Wolé mu soppi kok sœur muy taxaw ci arrêt Khalid soppi na ay goor def len ay jigen Ba sen borom bu koy jappé len ay jigen So amé khalis lo wax dañ koy tégal Melni talibé sëri bu joxé ni gël So amé khalis yéri bëgg na tak sen doom bo ñaké ñaan ci bar fi gandu Donc qu'est-ce qu'il y a khalis Rebo bi dox di walis Da yottu bul tal bi yor xajul ci walis So amé khalis ñu bari dañu lay nolo dang ko sacc wala triande ko duté nga am gawlo ñu yalla tax do ngay jante ci franc-maçon te mënon fi baye lepp dem doot franc-maçon Khalis nek na Ok, Khalis nek na ñe bëgg bëgg ko ko jom jël walaay ñe bëgg bëgg Khalis nek na Bolay ko flo di la def lo mo tax ngay liggéey Khalis so ka amul sa aduna yeb bay gey so amé Khalis da ngay am plat ko nek dina la ko dina la laaj dina la set ko nek Khalis mo ko ko komba ko ma di bala gay ci laaj musu lañu raj te di jam bala gay Khalis nek mo yusu so ko amé nek ni le top ko ni pour fi nga fekk da ngay sou Khalis mo ko gay mo di ci gene rew ci ci ñew ko fa la jox mo ni nak ci bi rew ci ma ñu ko ko la gisé da nga rek ñew na rek am ko def ay tan ñu den ci ñu rew Khalis mo ta gay dawal kala do so amul Khalis so bu ci yepp ay kala do amañu bari yalla bu len may fi ci aduna day bay ba ñu dé rek mus duggal len aljana Khalis mo tax fu ma ray di ligay yaté ligay nit mu dé faté ni yalla dina ak Ok, Khalis nek na ñe bëgg bëgg ko ko jox jël walaay ñe bëgg bëgg Khalis nek na Wala ta flo di la def lo mo tax ngay liggéey Khalis so ta amul sa ak ñe bëgg bëgg Merci le phare original du Moro. Merci beaucoup. Original du Moro, nous t'as du Moro.